bi ñu fekkee Yeesu ca geneen wàllu dex ga ñu ne ko kilifa gi kañ nga fi ñëw. Yeesu ne leen ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax firnde yi ngeen gis taxul ngeen may seet. yéen a ngi may wër ndax mburu mi ngeen lekk ba suur. bu leen liggéeyal ñam wu yàqu. li gën mooy ñam wu sax abadan tey joxe dund gu dul jeex. ñam woowule doomu nit ki dina leen ko jox ndaxte moom la yàlla baay bi tànn mu nekk ndawam. noonu ñu laaj ko ne lu ñu war a liggéey ngir matal jëf yi neex yàlla. Yeesu tontu leen ne jëf yi neex yàlla moo di gëm ki mu yónni. ñu ne ko ban firnde nga nu mane woon ngir nu gëm la. ban liggéey nga nar a def. sunuy maam dunde nañu mànn ca màndiŋ ma ndaxte mbind mi nee na jox na leen ñu lekk ñam wu wàcce ca asamaan. Yeesu waxaat ne ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax du Musaa moo leen jox ñam woowu wàcce ca asamaan. sama baay ci boppam moo leen di jox ñam wu wóor wi wàcce ci asamaan. ndaxte ñam wi yàlla di joxe mooy ñam wi wàcce ci asamaan tey jox àddina si dund gi. ñu ne ko nag sang bi kon deenu faral di jox ci ñam woowee. Yeesu tontu leen ne man maay ñam wi joxe dund gi. ku ñëw ci man doo xiif mukk te ku ma gëm doo mar. waaye wax naa leen ko ba noppi gis ngeen ma te taxul ngeen gëm. képp ku ma baay bi jox dina ñëw ci man te duma dàq mukk ki may fekk si. ndaxte wàccewuma ci asamaan ngir def sama bëgg-bëgg waaye damay matal bëgg-bëggu ki ma yónni. lii mooy bëgg-bëggu ki ma yónni bu ma ñàkk kenn ci ñi mu ma may. te dafa bëgg it ma dekkal leen keroog bés bu mujj ba. ndaxte lii mooy bëgg-bëggu baay bi képp ku gis doom ji te gëm ko am dund gu dul jeex te bés bu mujj ba dinaa ko dekkal. yawut ya tàmbali di ñu romtoo Yeesu ndaxte dafa ne maay ñam wi wàcc ci asamaan. ñu naan ndax kii du Yeesu doomu Yusufa. xam nañu ndeyam ak baayam kon nag lu tax léegi mu naan mi ngi jóge asamaan. Yeesu ne leen bàyyi leen seen ñurumtu bi. kenn mënula ñëw ci man te baay bi ma yónni xiirtalu la ci. te man dinaa la dekkal keroog bés bu mujj ba. yonent yi bind nañu kàddu gi yàlla dina leen jàngal ñoom ñépp. kon nag ku déglu te nangu waxi baay bi dina ñëw ci man. tekkiwul ne kenn mas naa gis baay bi ki jóge ci yàlla dong nga ko gis. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax ku gëm am nga dund gu dul jeex. maay ñam wi joxe dund gi. seeni maam lekk nañu mànn ca màndiŋ ma teewul dee nañu. waaye ñam wi wàcce ci asamaan ku ko lekk doo dee. man maay ñam wi dund te wàcce ci asamaan. ku lekk ci ñam wi dinga dund ba faw. te it ñam wi may joxe ji sama yaram la dama koy joxe ngir àddina mën a dund.